سيدنا محمد والآل يا بارئ يا مصور أعطيتني ما الخلب أنسى كل ما مضى من الضر محوت الظلماء كافأني من معله كفؤا أحد بما لخيري ساق كل من جحد أكرمني بخلق والله أحد ربي ولم يكن له كفؤا أحد ناجاني الله المكرم الصمد تناجيا به كفاني الكمد وجه للأكرم أنفع الكرم ودرري بخير رد للصرم أسأله كونته القصيدة خارقة لعادة المفيدة يا حي يا خيوم سل بالسلام على الذي جاء بأحسن كلام على الذي جاء بأحسن كلام صلي وسلم والتقبل ذا الكلام من على خارئ ذي الحروف بما يفوق ظن من معروف لناظم الحروف خلد الرباح يا من كفاه ذا الحرور والنباح ولي يا رحمن يا رحيم يا حي ويا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم ساسلا مسلما على مزحزح القلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Mbacke Lo di jàngkatu xasida waaye di ab jàngalekat di xam naa sax loolu ko fàtte waxaale waaye di ab jàngalekat fii ci Medina Rafoula di jàngkatu arab ñu ngi rafetlu baax a baax njàng mi wax dëgg yàlla am na pëseef te neex na ku koy dégg yi da nga ci seen li ma wax noonu maanaam maxaarijul xuruf bi nga xam ne sëñ bi da koo fonkaale woon loolu am na ci njàng mi waaye tamit baat beeg macha allah waaye yëpp ñëw na ñu ñaan suñu borom rek gën koo kàttanal xam naa su ko defee mu ngi bëgg a sori waaye su ko defee ñu laaj ko ñaari question rek su ko defee bu tontoo beneen bi rek mën naa kon na ba ci des mu sëñ Mbàkke dañoo gis ne wakkaana xàqan moom dafa mel ne am nu ngeen demee loolu daal xam naa ne bëggoon nañ nga ñaman ci tuuti waaye tamit ak dëgg-dëgg tamit xasida yi nga xam ne mooy xasida sëñ Tuubaa yi mbokk taalibe bi ciy yëngu ban pas-pas lañ ci war a am ci diggante maanaam ci fonk gi ak ci maanaam ñàkk def ngir jëm sëñ Tuubaa gi ak yu mel noonu daal la nga ci dool mbokk taalibe yi bismillah. asalaamaaleykum tubaarkàlla sëñ Baara ñu ngi siyaaraat bu baax a baax a baax di la joxaat wàccuwaay biir tubaarkàlla xam naa laaj boobu moom danañu neex lool ndeysaan wakaana xaqan ndax xam naa ku ñu xam rek da nga ko xam ci ndax bari waa na sax ñu ci bari daanaka boo nee sëriñ rek mënu boo ci yemee du tax ñu gindiku faaw nga jàll ci wakaana ga ñu doog a gindiku loolu nag xëy na sant rek bu baax la ndax xëy na nit moom li ñu ko xamee rek mën nañu mujj di ko dàkkantale loola ngir buñ ko waxee ñëpp mën ko ràññee xasida googu nag moom day sunu man xasida ñëpp la sax waaye tubaarkàlla xëy na dañ ci amul sago ndax bi ñuy tout tànk comme ni ñu ko waxee doon tout tànk lañ ni sax waaye bi nga xam ne at yi gën naa néew tubaarkàlla boobu lañ ci doon di nab nabi jékkuñ jékki itam di ca nab nabi wax dëgg yàlla waaye comme ni ma koy waxee am na ci bis boo xam ne ndeysaan xasida wakaana xaqan tubaarkàlla fi ma ko fekkoon tubaarkàlla xawoon naa doy waar ndax am booba tubaarkàlla tout tànk laa taxaw moo luy xasida tubaarkàlla ma gis ko ci benn barab mu daanu fa doon lu ma juróom-ñaari fan sax ndeysaan tubaarkàlla loolu ma ko tubaarkàlla ca juróom-ñetteelu fan ba laa ñëwaat laal suñ bi dañ ne ma tubaarkàlla jëlal xasida gi daa ko jël nag bi ma ko jëlee ma gis ñuy def wakaana xaqan may nattali na li ndax sëñ bi ko bind wax boobu man daanaka tout tànk la daan mu nga xam at yi gën naa xaw a néew lool tubaarkàlla ci laa ko xool daal xool ñu bind ci li Cheikhul Khadim yu demee noonu ma xam ne lii kon tubaarkàlla xasida ak sëriñ bi la léegi nag ci laa ko jël rek teg noonu dama jànguma ko tubaarkàlla benn bis itam ma dajee ak sama xarit muy jàng xasida gi waaye xaw ma ne bu xasida gi wakaana la bi ma ne ko sëñ ma xool li ngay jàng
mu aal ma ci aw fooy maa ngi ca gis ajran kabiran wa sawaabun wa jasa wala waxtu li fii ram dana la jasa ma ne ko ali bi tabaarkàlla boobu maa ngi nam na bi tuut sax di déggoon tuuti arab waaye maa ngi ci gis wax doog ay ajran kabiran ak yooyu maa ngi sëñ bi lii de moo xam ne dinaa ko wut bu ma ko wutee ndeke xëy googu mooy xëy waxaana ci laa nekk rek di ko nab na bi di ci nam na bu mujj ko mokkal bi ma ko mokkalee nag benn bis itam mas naa koy jàng di ko jàng ba mu yàgg sëñ bi mel dama ca amee aal ma jug ca guddi ga di dox ndeysaan kiimaan la am ci ab sëriñ boo xam ne ci guddi googu ca laa dem ba ma ca demee mu ne ma man daa am ku ma doon soxla boobu ak léegi te ñëwul te yónneen bu far laa ko yónni te boobu guddi na wallaahi mu ne ma nag dafa am loo xam ne dama la koy sàkkul ci yónnente bi te mënoo ko am lu ci yónnent gi ma lay yónni léegi nag ca laa demee ma ne man daal kon xam naa ne xasida gi man moo ma indi fii aali xasida gi léegi nag kon man sañatuma jàng lu guddi gii waaw su ma doon bàyyi itam du ma bàyyi gi ndax cër bi ma joxlee dinaa ko njukkale loolu di ci nab nabi loolu taxoon nag ma cay nab nabi tubaarkàlla ba suñu borom dimbali ma ci ba ñu bari xamee ma ko gannaaw nag ci laa dem ba ñu wax ne mam comme dañoo wax ne ndigal moom mënut a ñàkk ci am murit waaw tubaarkàlla ci laa dem ci sama sëriñ laaj ko ndigal loolu nag aw ma fitu di ko jàkkaarloo waaye dama ko bindoon lettre boobu si ñëw dafa taa la tubaarkàlla maa ngi ciy tuub ci wax gi sax waaye tubaarkàlla ba ma ko bindee wax na ma ko xam naa ne tam digal na ma ko bi Cheikh Moustapha mi nga xam ne tam mooy toogu jotaayam laaj naa ko ci ndigal boobu maa ngi ànd ak Omar Ndiaye moo may seede ma laaj ko ci ndigal mu ne ma tubaarkàlla am nga ci ndigal bu baag léegi kon ñoo ngi ci nab na bi tubaarkàlla suñ baara noonu lañ jaaree xës gi xam naa ci tënk laaju ñaareel bi tam suñ baara xam naa ñu ngi guddal tubaarkàlla di jégalu bu baax ci guddal gi xasida tubaarkàlla ñun ñëpp dañ cee war a am passeef ndax nit ki du ci jariñu lu dul ne da passeef la ci jariñ ndax maanaam mbir mi moom noo ci sóoboo rek tubaarkàlla noonu nga ciy jariñoo waaw ndax xasida tubaarkàlla du fo waaw nit ku ci nekk nag boole ko maanaam ay caaxaan wax dëgg yàlla mën nga ndax xasida moom tubaarkàlla suñ bi da ci def sutura du ne la mën ngaa jóge ci mooy ñëw jàpp ba seen di ci ko jàng mooy du wax du ma jàng waaye nag pour nga jariñu ci moom dana xaw a jafe lool waaw te itam sëriñ bi daana wax ne lu bon ak lu baax kenn du ko dajale waaw lu bon ak lu baax xasida nag ma ci raw nag moom dafa am maanaam njariñ dana am na lor waaye ki muy jariñ mooy ki nga xam ne daf koy sellal te ànd ci pëseef te xam ni lii du waxe kenn waxi sëriñ bi la waxtu mu koy wax tam na xam ne na ko sëriñ baaxee woon su ngeen koy jàng malaaka yi dañuy teew yónnente bi day teew damay teew loolu nag saa soo xamee ne nit ki mi ngi koy jàng ànd ak pëstéef boobu ànd ak pas-pas boobu te xam ne jataay bi bu dee kenn la sëriñ ñu may ñaareel yaakaar naa boobaa du ca def luñ koy xeebe kon loola mooy li nga xam ne mooy pëstéef bi képp ku ci jariñu daal képp ku ci jàng daal na ci am pëstéef am ci sellal xam ne lii mën na koo jariñ adduna mën koo jariñ àllaaxira ndax sëriñ bi dana kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiihi nabihun yaqilu sama xasida yi maa ngi koy tuxalee ci lawxul mahfuus lu ñuy tuxalee ci lawxul mahfuus nag yaakaar naa loolu la ndawut kon yow mi ko yor yomb gi ak tubaarkàlla ak bëri gi moom la ci nax waaye na nga xam ne lii mooy sa kaarange adduna di sa kaarange àllaaxira loolu la nag tubaarkàlla ci pas-pas yi rek ci lay nekk rawante bi tam ci pas-pas yi rek la sëñ Baara ñoo ngi tubb bu baax a baax di jégalu ci guddal gi di nuyu mboolem ñi nga xam ne tubaarkàlla ñu ngi topp jataay bi di leen wax ne daal seen mbokk a ngi nii seen xarit a ngi nii soxlay ñaan lool nag ci xasida yi soxlay ñaan lool nag maam ci liggéeyu sëriñ bi ndax tubaarkàlla liggéey bi moom du kenn ku nekk rek da nga koy def sa coobare sëñ bi lay neex rek mu def ko sa deret nga koy bëgg di ca dox kon noo ngi ñaan ngeen ñaan ñu fan yu gudd tubaarkàlla xéewal yi yokk lool itam njàng yi itam ñu koy gën a man loolu daal la ñuy sàkku ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp fii ci suñu seen Nourou Darayni ñoo ngi am mbégte kontaan di sant baax a baax sunu mbokk mi nga xam ne moom laa àndaloon tey muy sëñ Mbacke Lo di suñu mbokkum jàngalekat waaye tamit di suñu mbokkum taalibe comme nañ ko dégg ci biir émission bi ku nekk dégg na leen fi rafet ci ay kaddu muy kaddu yu am solo yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi jëflantee xasida yi war nga koo bàyyi xel mooy ci pastéef bi ak ci warmaal bi comme sëñ bi xasida gi moom ñëpp mën nañ koo jàng waaye ka cee jaroon nag mooy ko warmaal kon war ma ci daal moo ak pastéef bi ci la lépp nekk kon ñu ngi koy ñaanal baax a baax ga kon sëñ Mbacke mu ngi nii boo defee incha allah képp ko soxla rek dinañ bàcc ay numéro am ci écran bi incha allah mën ngeen di jokkoo ak moom kon di sant ñëpp di ko wax rek mu daal di tàggu mbokk mi su ko fay di ko defee daal mën a yëkkal jotaay bi. waaw tubaarkàlla kon suñu baara tubaarkàlla kon dañuy sant bu baax a baax di gërëm ñi nga xam ne itam ñooy tubaarkàlla waa Nourou Darayni TV tubaarkàlla ci liggéey bu am solo bi ndax lii wax dëgg yàlla yombut tubaarkàlla kon noonu leen di sant bu baax di ñaan itam liggéey bi suñu borom gën cee def tawfeex wax dëgg yàlla fii moom tubaarkàlla maa ngi koy suivre wax dëgg yàlla ay vidéo yu am solo la ñuy gis tubaarkàlla ko ci seen YouTube bi wax dëgg yàlla
lii moom tubaarkàlla murid yëpp dañ ko war a yëg tubaarkàlla moo tax daal maa ngi sàkku mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy topp moom ñuy partager lien yi tubaarkàlla ndax dafa am solo lool man bi ma ko daree topp ba léegi wax dëgg yàlla tubaarkàlla tawfiix ak xéewal ak ndam rek laa ciy jëlee wax dëgg yàlla kon loolu moom noo ngi leen koy maanaam tubaarkàlla di leen ko baaxee wala laal ndax nit kat bu gisee lu baax wax dëgg yàlla war na koo baaxee mbokkum tubaarkàlla jullitam mbokkum taalibe mbokkum muritam kon daal xam naa ñoo ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñooy topp tubaarkàlla jataay bi di nuyu sunu soppe yi nga xam ne ñoom lañ am wax dëgg yàlla suñu baara fi ne la 24 bii rek am na ku ñu woo koo xam ne bis bi dane ma dafa am bisu xëj boo xam ne tubaarkàlla sam njàng laa bëgg lool moo tax ma jàpp ko la 24 te xam da nga ci féex da nga ci am tubaarkàlla da nga ci am kii waaw da nga ci am feet ma ne ko loolu tubaarkàlla mu ne ma damaa xam ne daal moom lu mu neex te su ma la ci gisul maam day mel ne neexut moo tax ma jàpp ko la 24 boobu kon incha allah taala foofa tubaarkàlla côté Thiès lay doon xam naa nañ ko bàyyi wàlla xel ñun ñëpp rek incha allahu taala danañ fa jàngi la 24 incha allahu taala kon xam naa ne tubaarkàlla noo ngi sant bu baax suñu soppe yëpp ak xarit yi ñoom suñu Ababacar Mbaye tubaarkàlla suñ Modou Sène nga xam ne tubaarkàlla keroog maa lay woon suñu vidéo bi keroog kooki lañ ko doon jàng mooy diwo boobu nga xam ne tubaarkàlla moom itam tubaarkàlla kuy mën a yëkkati la itam suñu xarit la moom suñu Modou Sène ay suñu am di loo tubaarkàlla ñoo ngi koy moom Cheikh Moussa ñoo ngi koy nuyu bu baax moom di ko siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom suñu maam Lamp ak ñoom suñu Ma Ndiaye ak ñëpp rek tubaarkàlla bayuñu kenn suñu maaraatal suñu Omar Ndiaye suñu soxna Mère Gueye tubaarkàlla ñëpp bayuñu waaw xam naa daal boo limee tubaarkàlla maam doo matal ndax fopp yi dañoo bari lool te ñëpp itam ñu ngi ci xel mi waaye kon nañ xam ne daal maam siyaar nañ ñëpp wax dëgg yàlla bégg nañ ñëpp waaw tubaarkàlla jërëjëf mbokk yi kooku mooy Serigne Mbacké Lo di ko sant bu baax a baax di ko gërëmaat wax dëgg yàlla ci disponibilité gi bi ñu koy waxee yàggut waaye daal di koy nangul kon daal ñu ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen di abonné suñu chaîne tey partage suñu vidéo ndax loolu mooy li nga xam ne mooy yokk Pastef ngir liggéey bi gën a jëm ci kanam kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu beneen yoon jërë ngeen jëf